billahi min asheytan rajim bismillahi rahman rahim barki borom Touba ñu fas yéene yëkkati ay kàddu ginnaaw tooñ bu rëy boo xam ne kooku ñu naan Omar Diagne daf ko tooñ yoonu murit lii ñuy wax nag ci ndigal la ñuy waxee ndax jëmm jooju di Omar Diagne dafa mel ni am na lu ko tax a jóg ndax lii du guleet dafa mel ni atum 2021 yëkkati woon na kàddu yu xëtt teggin teg ko ci yoonu murit mooy ba mu génnee ci vidéo bu mu tasaare ci réseaux sociaux yi di wax ne sëriñ bi muy Cheikhul Khadim ci ndigalu tubaab bi la daan koor te ci ndigalu tubaab bi la daan dog kooram te loolu di xëtt teggin yu ñaaw jëmale ko ci ku tedd ki ndax sëriñ Touba ku ne xam na ni bind na te jëfe na ni moom ndigalu boroomam képp ci la doon jëf ci ndigalu boroomam képp ci la doon jaamu boroomam mu def ko daal di wëlbatiku ne sëriñ Touba collaborateuru tubaab bi la woon te ku ne xam ne bañ bi sëñ bi bañoon tubaab bi ne ko l'islam du fi am sëriñ bi ne ko du fi jógati moo waraloon sëriñ bi ñu yóbbu ko ci tukki boobu yi waral màggal gi tey bañam boobu moo waral tubaab bi yóbbu ko Mauritanie bañam boobu moo taxoon sëriñ bi tubaab bi yóbbu ko ca yéen Jolof bañam boobu moo tax tubaab bi yóbbu woon ko ca njaareem ba sëñ bi làqu muy 33 ans yoo xam ne tubaab baa ngi koy xañ liberté kon sëriñ bi bu bañul woon du génn réew mi Touba goog yi lay toog ñaari tooñ yoo xam ne waraloon na association bi ñu naan Xuddamul Xaddiim déposé woon plainte fële ca tribunalu Mbàkke atum 2021 waaye furaas kenn faalewuñu ñun murit yi ñu wëlbati ko waat Omar Diagne ci atum 2022 mu génn benn publication ci YouTube nga xam ay junniy nit gis nañu ko mu tuddee ko addiya à milliard daal di tuumaal yoonu murit wax kàddu yu ñaaw ci biir kàddu yooyu mu ne te lépp ngi ci ay vidéo mu ne taalibe yi dañuy profité ci màggal gi ak gàmmu gi di jox ay koppar yu takkoo takk yoo xam ne ñu ngi ko jëlee ci alal bu lënt di ko jox sëriñ si di def loolu ñuy wax blanchiment di ko weexal maanaam di ko dugal seeni compte te sëriñ soos yi dañ ciy am ay commission yu dem ba 10% wala 20% loolu di tuuma ju ñaaw ba mu waraloon fanweeri sëtu Cheikhul Khadim ak juróom joxoon ma seen ndigal ba ñu déposé woon plainte fële ca dig waaye furaas mu mel ni kenn faalewuñu ñaari plainte yooyu nag jiitu woon te jëmoon ci jëmm jeew di Omar Diagne ba ñu classé ko sans suite wala en tout cas amul dara loo xam ne benn jéego boo xam ne maanaam kilifa yi taxaw nañ ci ngir tooñ boobu mën a dakk faw tax na moom it mu wéy ci tooñ yooyu waaye Serigne Touba nee na kuy tooñ du mucc ci fan yi weesu Serigne Touba ku tedd ki ne karaamati xattu yedi maanaam sama mbindum loxo mooy sama karaama te ku ne xam ne karaama mooy miracle kon lu mucc ayib la moom mu ne mbindum Serigne Touba des na ko nattable ne mbindum Serigne Touba des na ko càmbar ndax war na am ay erreur yu ci ne kon loolu di tooñ bu rëy a rëy jëme ko ci Serigne Touba ndax loolu yi bu ko waxee dafay juunu lool ak waxi Serigne bi dafay weddi sax mbindum Serigne Touba mi mu ne karaamati xattu yet yi kon muy tooñeel bu rëy boo xam ne ñetteelu tooñ a ngi nii te Serigne Touba nee na ku tooñ du mucc ñuy xam leen nag ñun murit yi ay sénégalais lañu tooñuñu kenn duñu tabax jumaa ba ne diw ak diw soxla nañu ngeen joxe seen dërëm ñooy tabax suñuy jumaa murit yi ñun ñooy màggal suñu màggal murit yi ñooy gàmm suñu gàmm te amul kenn koo xam ne nekk nga Sénégal di jëfee sa diine di dund sa pas-pas ba ñun murit ñu yëg ko ci ay kàddu teg ko sa der waaye nag dafa mel ni jëmmiñ yi di Omar Diagne dafa mel ni am na lu mu ŋànkal yoonu murit ndax dem na ba ci vidéo boobu yi ma wax sànq
bi nga xam ne fanweeri sëtu Serigne Touba ak juróom jox nañ ma ndigal ba ma déposer plainte mu ne Touba mooy plaque tournante de la drogue maanaam Touba lii di sineebar njaayum sineebar fa la wullee ñaay loolu Omar Diagne wax na ko ci yoonu murit damay fàttali rek ndax ñu xam ne kii tooñ yi du tey la tàmbali ñun nag communauté murit jóg nañu man mii ci wookaay yi nga xam ne ndigalu sëriñ bi laa am ngir képp koo xam ne yaa ngi xëtt teggin jëme ci sëriñ bi jëme ci mbindam jëme ci lépp loo xam ne mi ngi fàttali yoonu murit lépp loo xam ne pas-pas yoonu murit la ñu taxaw ci ngir loolu dakk faw ndax ci réew mi lañu bokk buñ ci bokkul nanu ko wax ñu jóg nag tey jii ngir lépp loo xam ne yoon may nañu ko ñu def ko ñu jóg tey jii ngir autorité yi xaw ma yëg nañu plainte yi xaw ma yëguñu ko danañu ko yëg incha allah ndax danañ leen bind ba taxaw xool ndax ñoom dañuy bàyyi Omar Diagne ñu wéy ci di tooñ yoonu murit wala ñoom dina ci jóg ndax ngir dakkal loolu kon nag kàddu yi laa waxoon ne dina ko jibal xam ne ñun yoonu murit taxaw nañ faw te duñu bàyyi mukk te lii saafarawul ndax moom mii am na sax ñu ko ne jéggalul moom mu ne du jéggalu sëñ Muntaxa du jéggalu benn yoonu murit am ñu génn tontu ko ci xam-xam mu génn ne ñooñu ay mbaam lañu ay golo lañu kon kii dafa mel ni bëggul jàmm yéen ni nga xam ne nag yéen a jiite Sénégal am ngeen responsabilité ci cohésion nationale maanaam jàmm sax ci réew mi jàmm nag lii tax mu sax ci réew mi mooy ku nekk fonk pas-pasu nit kenn bañ a xëtt pas-pasu nit képp koo xam ne gëm nga li nga gëm te l'islam bi Omar Diagne lu mu gàtt-gàtt xel lu alliwaam gàtt-gàtt lu alliwaam ñàkk-ñàkk sori war na xam ne lakum diinu kumu leen diin mooy ku nekk nañ ko bàyyi ngëm-ngëmam nañ ko bàyyi li mu jàppee ne mooy diine mu jëfe loolu ba ñu dem fa suñu borom kon nag lii laa doon wax muy ay kàddu yu gàtt xam ne ñun taxaw nañu ñun murit yi taxaw nañu ñun communauté murit ci ginnaaw bañ ci amee ndigal ngir topp lii ba Omar Diagne tooñam yi takk ba faw assalaamu aleykum wa rahmatullah